bisub talaata ñaari fan ci weeru juin atum 2020 nekk na talaata joo xam ne nii diggante Mbàkke ak Touba dootuñu ko fàtte la ko waral nag di ay jàmmaarloo yu tar yu am diggante ñenn ci ndaw ñi doon ñaxtu ak takk der yi lii lépp nag mu ngi am ci bis bi nga xam ne nii ñenn ci kuréel yi yore lépp lu jëm ci wàllum dem bi ak dikk gi xàppati na ñaari fan yoo xam ne nii banque seeni yoxo lànk ne doon faste xànc ak moroom ga gaare seeni oto li waral nag seen grève bi nag du lenn lu dut ak càkkutéef yoo xam ne nii ñu ngi koy sàkku ci nguur gi ngir nag ñu tijji dem gi ak dikk bi nga xam ne ni dañ ko tëj lu ëpp ñaari weer ngir xeex ak jàngoroy coronavirus tëju googu nag indi ay jafe-jafe ñi nga xam ne ni ñoo di askan wi rawatina nag ñi yore wàllu dem gi ak dikk gi loolu tax na nag ñu xàppati ñaari fan yoo xam ne nii fas nañu yéenee gàllankoor dem bi ak dikk bi tax na nag ñenn ci ndaw ñi wàcc ci tëli bi ngir nag wane seenu naqar mbir mi nag ay juróom-ñeenti waxtu ci suba gi ci la tàmbalee fee nga xam ne ni moo di rond-point Mbàkke takk der yi daal di tasaare ñi nga xam ne ni ñoo fa dajale woon doon ñaxtu ba am ñoo xam ne ni sax jot nañ leen a teg loxo waaye mbir mi nag yemul foofu diggante fukki waxtu jàpp fukki waxtu ak benn fukki waxtu ak ñaar ci la nag mbir mi daal di ëpp ay yoxo fii ci rond-point garage bu njëkk bi ci Touba ndaw ñi dajaloo nañ fi taal ay pneu gàllankoor dem bi ak dikk gi yëkkati ay xeer sax sànni ko ci yenn ci ay oto yoo xam ne nii njort nañ ne ñoom kat dañoo àndut ci li nga xam ne ni moo di grève bi ci anam boobu nag ci la takk der yi ñoom it dal di ñëw tàmbalee soqi li nga xam ne moo di ay grenade lacrymogène tasaare mbooloo mi ñu dàqante ci ay roq yu fasantikoo ci garage bi ak li ko wër am na ñenn ci ñi nga xam ne ni sax ñoo doon ñaxtu ñun teg loxo waaye amut nag kenn koo xam ne ni gaañu nga ci moo xam muy way takk der yi wala ñi nga xam ne ni ñoo di ñi doon ñaxtu daanaka lu ëpp ñeenti waxtu kenn demul kenn dikkul mu nekk loo xam ne nii bu fekkee mas naa am Touba itam bu méttee ni guléet ñu ko fi door a gis jamono yi nga xam ne ni itam ñi di ndaw ñi ñu ngi wàcc di jàkkaarloo ak ñi di takk der yi ngir fësal seenu naqar ci jafe-jafe yi nga xam ne ni tëjtal transport bi andi na ko ci réew mi ñi nga xam ne ni nag ñoo jiite transport bi fii ci Touba jotuñu coo gis kenn ba tey itam kilifa yi itam déggaguñu kenn àddu ci situation bi nga xam ne ni dëkk bu tedd bi xëy na ko am grève boobu nga xam ne itam ñenn ci syndicat transporteurs yi amal nañ ko ci biir réew mi donte ñëpp ànduñu ci indi na ay gàllankoor bu baax a baax ci dem bi ak dikk bi rawatina diggante Mbàkke ak Touba ñoom ñi nga xam ne ni nag ñooy ñenn ci syndicat yooyu ñu ngi yëkkati sax ay baaraamu tuuma di ko joxoñ ki nga xam ne moo di seen jëwriñ di Omar Youm nekkat jafe-jafe yi loxoom génnu ci dem nañu sax bay naqarlu bu baax a baax doya dal ak ñàkk jàpp gi nga xam ne ni moom mi nga xam ne ni mooy seen jëwriñ def na ko ñeel wàllum transport bi mu mel ni nag kon jamono yi réewum Sénégal tàmbali na di am ay ñaxtu ci ay gox yu fasantikoo gaaw bi jàll ginnaaw bi Cap Skirring jotee seen wàll guddeeg altine gi jàpp talaata waa Njaareem génn ci mbedd mi tey ji nag ci talaata ji waa Touba ñoo génn ci mbedd mi li ko waral nag du lenn lu dul ay jafe-jafe yoo xam ne nii nenan ñu ngi koy ñaxtu ñeel état d'urgence bi gàllankoor na seenub liggéey ba indi leen ay jafe-jafe kon ndax jotut ñi nga xam ne ni ñoo ŋànk réew mi indi ay saafara ci mbir mi nga xam ne nii gis nañ mu tàmbali di xeeñ ci réew mi balaa moo dem ba ëpp ay yoxo